بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة النصر bii saar mu ngi ko tuddee ndimmal mooy victoire bi yonente bi am mooy fatu Makka lañ tuddee saar wi Madina la wàcce ndax boobu bi mu wàcce boo yontaa nga Madina saar yi Makka waa wi naa Makka yétun yëpp mooy saar waxee bi mu laa gàddaay la wàcc ko lañ naa Makka yétun ak fu mën a wàcce nag waaye tegtalewul ne saar wi yëpp ci biir dëkk Makka la wàcc tegtalewul loolu mooy saar wu wàcc te bu gàddaayagul rek Makka yétun la ginnaaw bu mu gàddaayee ba noppi nag saar wu man di wàcc rek Madina yétun lañ wax Madina la wàcc te am na saar yoo xam ci jiyaat yi la nekk am na yoo xam ca tukki la wàcc am na yoo xam ne ca àll ba la waaye fekk gàddaay na ba def waaye madaniyatun la ñuy wax fu mën di wàcce rek ginnaaw bi mu gàddaayee la saar yi wàcc moo tax ñu naan ko madaniya saar yi madina yëpp loolu la isa bismillahi rahmaani rahim isa jaa ndem dikk na nasrullahi ndimbalam yàlla wal fatoog fatu mag waraay te nga gis naa si nit ñi ñett xuloon ñuy dugg fii diine laa ci diine yàlla afwaajan mbir mu ñu nekk di ay kuréel di duggandoor kenn dootul xeex ñit ñi kenn dootul xeex kenn dootu leen woo ñooy ñëwal seen bopp booba dee fa sabbi deel sabba bi xam dara bi ànd ak di sant sa borom astaghfiru te nga baalu fatu Makka moom ni mu demee mooy mbégte ndax am na xissa boo xam ne bi biñ koy wax ci waajoo yu nga xam ne nitu yàlla ki nga xam ne yéefar dañ kaa gañe woon ba ñu àggagul ca mujj julli bu nekk sa xol dafa métti ni ko jabar ji waree ak ni ko yéefar yi gañe ngir jabar ji ak niñ ko def waaye foo ko yàlla mujjee bañ ko agsee ku nekk da ngaa bég mooy booy nettali siira yonente bi fi mu jaar ak tiis fi mu am ak li ak alxuraan bari na lu muy wàcc nangam mu ñal ak ñu ngi lay def nangam fatu Makka boo ci agsiwul rek day mel ni da nga kaa sot ndax foofa wala julli ñu doon am kontaan moo tax fatu Makka bi isa jaanu sulal fatu waaw ñu wax ci tënk ko ci ni mu demee mooy sulhu Hudaybiya ba ñu waxoon yéwénloo ba ñu defoon ci yéwénloo bu jàng booba gaañu defoon ci booga ba yonte bi ne dañuy aji Makka dañuy dem omra ji te gaañal tere leen duñu dem dañuy def ay accord ba julli ñi delluwaatee Madina dañoo dem ànd ak kóolute wóoruñu Kaaba ga nañu xamee woon nañu yaakaare woon mu ne yonente bi kay digoon na leen ne dinañu mas a dem Makka wër néeg ba dig na li tey ak digam dëgg lay doon te lu mu wax dëgg lay doon ndax wa maa yantiqu anil hawaa lu mu wax dëgg la borom bi ne du waxe ci bànneexu bakkanam sulhul Hudaybiya jubóo ga ñu defoon dafa atte woon ne képp ku bëgg dugg ci fekk kuréelu Muhammad fastanteeg moom kóllëre ci arab yi man may nañu la ko sañ nga kaa def ku bëgg a làqu ji ci Quraysh mën a fasante ñoom kóllëre ànd ak ñoom it sañ nga kaa def bu ko defee ñi nga xam ne dañuy ñëw tafu ji ci Muhammad te duñu ay julit ku leen xeex kon yonente bi nga xeex ña tafu ji ci Quraysh it ku leen xeex waa Quraysh nga xeex loolu la ñu juboo ñu bind ko ba mu ko defee ngir gu ñu wax Xusaa daal dem tafu ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gu ñu wax Banu Bakrin dem tafu ji ci Quraysh te diggante ñaari giir yooyu nag dañoo amoon ab ŋaayoo bu ci ne ab fayonte da cee nekkoon bu ñu rayal sa mbokk nga di ngay rey ñi pour fayu kële di ray pour fayu da cee nekkoon seen biir ñoom ñaari giir yooyu ginnaaw sulhul Hudaybiya la ñu xare ba Xaybar ginnaaw xare Xaybar yeneen xare dugg na ci yoo xam ne yoon lislaam am fi gañaay lool ba lislaam yaatu ginnaaw ga la ñu xare bu ñu wax Muuta jiyaar jooju la yonent bi defoon raaya drapeau bu def ko Seydou bun Arisa mu nekk moo nekk njiital xeex ba moo yor drapeau bu muy leen bu fekkee dem ngeen bu Seydou bun Arisa bu fekkee ne dafa sahid na Jaafar bun Abi Talib yor drapeau bu Jaafar sahidee Abdullah ibnu Rawaha na yor drapeau noonu la ngeen tegale bañ demee Seydou moo jiite xeex ba ànd ak saxaaba yi magi saxaaba yëpp ñu nga foon ba ñu demee ci Romain yi lañ doon xeexal ñoom ñetti junni lañu woon jullit ñi Romain yi nekk téeméeri junni ba ñu bëgg a dajeeg ñoom ñu andiwaat beneen tëbb bu ñu leen tëbbee ci bisanti yi ne waa Rome yeneen téeméeri junni tëbbuwaat ci joom keroog jullit ñi xaw nañu rëngi waaye ginnaaw ga daal ñu ne yàlla nu tax a jóg nan xeex ngi suñu diine
bañ dee Sayd ibn Harisa jële Sayid benn ñu rey dara boobu Jaafar daal kay gàtt Jaafar ji di xeex ba ñu cor ab loxoom mu aw ko ci loxoom càmmee ñu cor ko mu bokk ci përëgam ñu dóor ko jaasi Abdullah ibn Rawaha daal koy jël dara boobu xeex ba ñu rey guddi gi bëgg a jot benn waaye daal koy jël ndax bu jant bëgg a soo dañu daal di wax ñëpp tëdd ngànnaay ba samaan set fu nekk kuréel bu ne am ñu leen di garde ñu daal ne léegi nañ diisoo ñëpp nga xam ne ñoo yoroon suñ général yi ko yoroon ñëpp dee nañu sayit nañu nañ diisoo kuñ ko war a jox kañ ko joxoon mu ne mu gan ñu ne nañ ko jox Xaalid bun Walid ñu jox ko Xaalid daal di finaane seet tëral plan xeexam mu daal di amuy séddalee xare bi ndax moom ko xamoon séddalee xeex plan xeex la bu ko séddalee asamaan set mooy leen na ngeen def benn rang boo xëy dafay gudd ndax bu guddee ba noppi dajo yi dañuy defee ne mbooloo mu bare na ci seen ginnaaw waaye bu ñu nekk kuréel ci dañuy xeeb te dañu am doole ndax dañuy xam ne dañoo néew mu ne leen na ngeen ànd ak allahu akbar yu bare ànd ak yuux coow ba ñu xëyee ak xaru gi nga xam ne la saabee xaru ci xeex bi tax na rey nañ ci romain yi lu bare lu bari rey nañ ci ñoom lu bari ba nga xamee ne janta yi bëgg a soo ñoom ñu defee ne dañoo am benn madat benn tëbb bu leen jógee Madina bu leen fekk si waat ay soldats yu bari jógee waat Madina fekk si jullit ñi ñu ne ñetti junni yi doon xeex rek ñoo nu def li ñu def démb bu fekkee meneen mbooloo mu ñëw ni kat bootu leen musiba dinañ ko daw moom la yëfari wax léegi nañ fexe jëm jumoo gaañitlu Xaalid fekk moo jël plan boobu ñu daal jubóonte pour ñu delluwaat ba beneen yoon bu ko defee kenn nga ñëwul sa morom ñu delluwaat ba ñu delloo nag ba ñu agsi waaye waa Madina dañ leen doon yooxu naa leen yaa furaar yéen dawkat yi yéen daw ci sabilillah yéen ñi gañewu leen xool xale yi di leen sa lëxi suuf am nañu koo xëy sax dootu dem ci jàkka yi ngir rus ngir leen ñàkk ndax li yàgg tàmm ab victoire nga ñaay yonente bi ne leen daw ñu de teb dellooy amaat daw amul dellooy amaat ginnaaw loolu nag la ko waa Màkka dégg daal di nag xemem ne julli ñi léegi néew nañu doole léegi nag ragal gi ñu leen ragaloon day deñ daal di xiirtal nag waa bani Bakar ñu leen xosan bi nga xëy ñoo tafu ji ci jullit ñi dem leen dal ci seen kaw loolu mu andi ñu ñemee firi kóllëre yi kóllëre gañu defoon ñu firi ndax dañoo woon feeg ñaari at bu kenn xeexati tënu ngànnaay yi am ñu sax woon ñu wax sax ne fukki at la woon ba mu ko defee waa xusan banu Bakrin daal leen bett am na teen bu ñu amoon ñu fekk fu ñu wax watiir ñu bett leen fa rey ci ñoom ñu bari xusan ngir nga xëy ñoo lax woon ci yonente bi ñu laay dem mag wéeri ci ku ñu wax kër gu ñu wax Budayl ibnu Warxa ñu tawat ka li Xuraysin firi kóllëre gi ak firi gi Bani Bakrin firi kóllëre gi ñu kóllërente woon ak yonente bi Amri ku ñu wax Amri ibnu Salim xusan yi daal di dox jëm Madina moom itam ba ca kanam yonente bi taxaw ci wetam fekk ki ca jàkk ji mu ne ci nit ñi mu di ko xabaar xisa bi li xew di ko laaj ñu dimbali leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nu sirta yaa Amr ibn Salim nu sirta yaa Amr ibn Salim dimbaleef na la yow Amr ibn Salim dimbaleef na la dañ la dimbali bu dee lu daal di génn ibnu Warxa moom itam ànd ak benn kuréel ci Bani Xusaa moom it jublu Madina bu mu ñëwee mu wax xabaar yonente bi li ma xam ne moo xew ak na Xuraysin dimbalee Bani Bakrin ci kaw Xusaa foofu nag la yonente bi daal di xamee ne lii Xuraysin def firi kóllëre gi ñu defoon la amul dara lu ko war a mën a fay lu mooy fatu mag lu mooy ubbi ji mag donc ko mën a fay kon loolu am na nag dina yónnee mboolem jullit ñi ci seetu arab yépp fu waay nekk ñu dajaloo ñëw fekk si ko ñu àndandoo pour indandoo dem mag nañu wuy si ab woote waaye nag taxul mu ne leen màkk laa jëm ndax xeex pexe la ndax bëggul waa màkk yëg dégg li mu nar mu yéene fu jullit nekk naka fekk si nañu waaj pour am xeex bu ñuy def ñëpp ñëw waaye nag xamuñu fañ la jëm Xuraysun nag boroom xel ya
dañ ne jàng tuuti rek daal di leen ne lii leen gaar ndax Ikramata ibnu Abi Jahlin ak i mbooloom ay waxambaane ñoo xeetaloon Bani Bakr pour ñu dal ci kaw ñooñu borom xele daal ne lii Ikramata def te waxam xele yi ànd ak moom lu am xatar la mooy danse la ndax ko léegi Hudaybiya firi nañ te nguur doole Muhammad ci jasiratul arab dunu arab yi mu ngi dolliku te bu Muhammad xaatee li xew di fayul xusaa ci waa Makk kon dëkk bu ñu sellal bi dana gaarlu ay musiba bu rëy bëri bu ci mooy lan la ñu war a def ñu daal di yebal benn délégation ku ñu Abu Sufyaan lañu yebal moom mi xay mooy seen buuru Makk na dem Madina pour mu saxalaat kóllëre gi ndax ragal nañu daal doole yonente bi mu dalaat seen kaw te kon musibaam nañ saxalaat kóllëre gi te itam ñu xëccaat diir bi bu mu gën a bari moo tax ñi waxoon ne ñaari at la woon xëy na mu bëgg mu gën a bari nem fukki at Abu Sufyaan daal di génn mi xëy mooy seen ci xeex mooy seen njiit ci réew ma dem Madina amoon na fa benn doom ci jigéen joxe soxna yonente bi la Ummu Habiba ndax dafa dajeeg benn waay boo xam ne bii bokkoon ci Bani Xusaani woon ki doon nettal yonente bi li xew bi Abu Sufyaan di ñëw dafa dajeeg moom Madina dëkk bu nekk seen gëléem la ñuy for bu neferee da ngay xamee ca biir boobu gisee neferee gëléem mu xam ne kii Madina la jóge mu daal dem xalaat ne kon nag du ma dem ci yonente bi direct naan fu ma jaare ndax waa ji bu ma fa jiitoo ba wax ma kon du ma dem ci moom daal di jaari ca néegam jigéen doomam ci jigéen ak Ummu Habiba bu mu ñëwee Abu Sufyaan ñëw bëgg a toog lal yi nga xam ne laltu yi nga xam ne la ñuy def ci suuf bëgg a toog ci laltu gi doom yi daal lem laltu ga doom ji lem laltu ga soxna yonente bi nekk lu tax may bëgg a toog ci laltu gi nga di ko lem yow sama doom ji Ummu Habiba tontu ko nekk firaasu rasulullah lalu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam te yow da nga di musrik da ngaa sobe ak yéefar nga wala nga tontu da nga di yéefar da ngaa sobe doo toog ci lalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yow sobe nga te bëgguma nga toog ci lalu yonente bi Abu Sufyaan ne ko wallahi laqad asaabaki yaa bunayya ba'di sharr wallahi yow sama doom lu bon lu gën a ceew loolu la ko tontu daal di génne mer daal dem jubali ci yonente bi ne ko kóllëre gi la ñu bëgg lu ko saxal daal di laayee ak ci ñu yokk diir bi yonente bi bañ kaa tontu dara mu dem ci Ababakrin ngir mu waxal kaak yonente bi Ababakar bañ ne du ma la waxal yonente bi mu dem ci Omar ibn Khattab pour bëgg mu wax mu def intervenir maanaam mu def ràmm ko moom intermédiaire ci digganteem ndax nangu Omar gën kaa delloo gën a tiis bu gën a tàng nekk man dama lay tinul ci yonent ci rasulullah dama lay tinul ci rasulullah wallahi waat naa ne bu ma amul woon lu mooy benn pepp suuf laa am mooy ngànnaay rek danaa ko xeex ak yéen danaa ko jiyaar ak yéen loolu la ko tontoo moom bu ma woon ngànnaay lu mooy benn pepp suuf danaa jël pepp suuf jiyaar ko ak yéen Abu Sufyaan daay dem ci Ali ibn Abi Talib boo Fatima nga ko mu gaaral ko li ko tax a jóg ak bëgg mu tiinu ko ci yonente bi ndax mu mën a wax ak moom nangul ko li koy sant li koy ñaan Ali ibn Abi Talib wax ak moom ci wax bu teey ne que amul kenn ku am kattan delloo rasulullahi ci nam boo xam xis na ci am décision toogu ba noppi amul kenn ku ko mën a dellu Abu Sufyaan delluwaat mag nettali aw nitam la mu dajeeg ca Madina bëggu kaa dëkkoo sax aw nitam ne ko way la wallahi waajooju daal dellu dolliku lu may di la foye rek la nekk ñu laaj ci woon nan lañuy def ñoom waa mag yonente bi itam ci wàllam gis na ne nag mbir mi du ko bàyyi noonu ñu am occasion pour mën a préparer kon daf leen war a bett bala ñoo waar mën a waaj xeex ko balaa waaj xurasi na waaj ba jekk mu ne lu mu dëgërlu ci dooleem lislaam am na doole léegi ak lu mu xam ne yàlla dina ko dimbali terewul war na leen a bett ndax xeex pexe la
ba duñu mën a am défendre ci ñoom ñu mën a jébbalu te du tur benn toqu deret ndax loolu lañ jubloon bu leen bettee ba ñu ragal ka dugg ci lislaam te du am benn toqu deret du tuur ñu dugg ci diine looloo ko gënal looloo tax mu digal nit ñi yëpp nañu waaj dem nañu waaj ba ñu jee ne ñu ngay dem màkk pour xeexi mu digal leen nañu farlu nag màkk lañu jëm ndax ñam woon ci gisul arab ñu ñëw Medina yëpp bu ñëwee leen nag fii li ma leen doon wooyee mooy dañoo war a dem màkk ubbi ci nañu daal di wut mu daal di ñaan yàlla ne yàlla nga téye say bëti Xuraysin ba duñu gis li ñu namm yàlla nga téye seen nopp ba duñu dégg sama nar bii nga xëye moom la ñu nar dugg a mag ba nu man leen a bett moom la ñaan yàlla ñu daal di waaj di jël seen i ngànnaay boobu ñu wax Xaatib ibnu Abi Baltaa daal di binde benn bataaxal jox ko benn jigéen bu dëkk a mag boo xëye Mawlaa la woon mbaa yàlla la woon ci lenn bànni Abdul Mutalib jigéen bu ñuy wax Saara mu daal kay joxam neexal bu duun nekk sama leetar bi naka fexe ba waa Makka yëg ne Muhammad mu ngi bëgg a dal ci seen kaw ñu ngi wax nangam ak nangam ñu ngi tere nangam ñu ngi nangam waaje nañu nangam ak nangam ndaw sa daal koy jël dugal ko ci biiru léttaale ko ci boppam war gëleemam dem yàlla daal ba mu demee ba sore yàlla Jibril daal di ñëw wax yonente nekk seen xabaar mu koy bëgg a siiw ndax Abi Baltaa Xaatib ibnu Abi Baltaa bind na benn lettre pour wax ma Makka nangam ak nangam jox na ko benn jigéen mu nga ci toll ci para sàngam yonente bi daal di woo Ali bun Abi Talib daal di woo te fekk moom Xaatib boobu ci mag yi jullit ñi la bokkoon jullit ñu mag ñi la bokkoon Ali bun Abi Talib Zubayr ibnu Awaam moom la yonente bi woo ni leen gaaw leen jël seeni fas dabu ji jigéen bu mel nang boo xay mu ngay tukki yore na leetar bu Xaatib ibnu Abi Baltaa bindal da ngeen leen jël leetar ba di xamal waa Makka sunu nar gaa ñi daal di daw ba ñu fekk ci place ba ñu waxoon fa la ñu fekk ndaw sa muy noppal ñu ne ko yow am na loo yor mu ne yorul dara ñu ne ko am ka yor nga leetar mu ne ko yoruma dara daal di seet ay bagage am gisuñu dara ñu seet rax la gi mu yor gisuñu ci dara Ali bun Abi Talib daal di ko ci jaasi ne ko giñ naa ci yàlla ne Rasulullah moo la ko wax te lu mun wax dëgg lay doon dañ kaa wax yu fawwoon boo ma ko wanul dinaa la futti te dinaa la def lu nax ànd ak xadar daw sa xam ne dëgg la def daw sa nekk kon nag du mooyu wan ma ginnaaw Ali wan ko ginnaaw mu daal di dindi muuraayam tekki fecc léttam génn ci leetar ba ñëw jox Ali jàng daal di wëlbati ndaw sa ànd ak moom jëlu si Medina ba ñëwee yonente bi daal di woo Xaatib ne ko waaw yow lu la xiir ci lii mu ne ko wallahi ya rasulallah mu ne ko waat naa ci yàlla ne ab ku gëm yàlla la dëgg ak ab yonentaam soppi wu ma it weccee wu ma sama diine waaye nag dama nekk nit koo xam ne waa Makka aw ma fa giir aw ma fa ñooñ ndax moom dañ kaa doomoo woon ca Makka amu fa bàyyi ñooñ ñuy doomoo ca la bokk mu ne aw ma fa giir te maa nga faak ñooñ jabar ak ay doom ma bëgg nu ma mën a fexe ba ñoom am ndimbal ci seen biir ñoom donga moom laa ko defee Omar ibnu Xalaat bàyyi ma dagg baatam kii naafiq na bàyyi ma yonente bi ne ko mooy yaa Omar lu la xamal ne yàlla yërndu na waa Badar keroog xaw yow ma Badar ba ñu gañee ba noppi bis bi nga xëy ci lislaam buy ak mbégte fa lay amee ba tey mu ne waa Badar yàlla dindi na kiiraay xool leen ne leen jëf leen lu leen neex baal naa leen te Xaatib mii ci waa Badar la bokk bàyyi ko rek li mu wax moom nañ ko nangu rek booba yàlla di wàcce laay ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tattaxizu aduwwi wa aduwwakum awliyaa yéen gars yi ñi nga xam da ngeen wax ni gëm ngeen bu leen wut ay xarit ci yéefar yi ñi xëy samay noonu la di noonu yonente bi bu leen di wuti ay xarit bàyyi fi jullit ñi yàlla daal di wàcce laay ba ci moom xarit jullit bi daal jullit ñi nag di yëngatu jóge Madina jëm Makka ngir ubbi ji ak ñu mën a teg seen loxo ci baytullaahil xaraam pour yilif nga xëy moom lay mooy jaamukaayu yàlla ci nit xare bi da ci lim boo xam ne bii Madina ma suñoo am lim bu toll noonu mukk ndax giir yëpp yónnee nañu ci giir bani Sulaym bani Musayna Xatafaan ak ñu dul ñoom ñëpp
ànd ak muhajirin lansaar àndaloo dox yonent bi jiite leen ci saxaraa bi te la doon màgg yitteem la doon xalaatam mooy mu dugg a màkk dugg a kaaba ga te bañ a tuur benn toxu deret kenn bañ a dee loolu mooy yéeneem ba nga xamee ne léegi armée ba dem na fu ñuy wax Marra Zahran te ñu dem mat nañu fukki junni mat nañu ba tey waa Quraysh déggul dara ci seen xabaar xamaguñ ci dara ñëw ba dajeeg yonente bi ci fu ñuy wax Juhfa am nañu wax ne sax leen ni bindakati siira wax nañu ne mu nga dajeeg armée ba ci fu ñuy wax Rabi' am ñeneen ñu wax ne Abbas kay ba loolu amee bi ñu laa génn rek la daal di ñëw Madina jébbalu ci yonente bi ànd ndox waa ña doon xeex waaye lu bandi boon ci jamono boobu la Abbas di door a jébbal Qurayshun ci boppam tàmbali na diirab ba julli ñi ak seen fu ñuy wax Marra Zahran kenteem ak Makka soriwul lool lañu daal di yëg ne benn xatar mooy danger mbamba mu mag jigéen na leen ñu daal di yónni Abu Sufyan ibnu Harb ñu daal koy yónni waat ak kuy wax Budaylu ibnu Warqa ak kuy wax Hakim ibnu Hizam koo xam ne que mbokkum Xadija la soxna yonente bi dañu seet ku yonente bi mën a dalam xelam pour mën a wax ak ñoom pour ñu mën a xam xabaar yi ak mën a xam doole jullit ñi fi ñu toll Abbas daal mu ngi dox ci baxla bi nga xam ne moom la mu xaw xis may joxoon addee yonente bi mooy baxla bu weex tàll moom la Abbas war muy dox mu dégg waxtaan ci guddi gi diggante Abu Sufyan ak kuy wax Budaylu ñuy waxtaan Abu Sufyan ne waaw ma de gisuma guddi gii safara wu mukk bu ak armée xare bu toll nii ak safara wu toll nii ndax ñoom dañuy taal ci guddi gi ku nekk nguur kuréel boo ne da ngay taal ñu ne armée bu yaatoo ni bu réyee nii ak safaru mel nii mosuma kaa gis Abu Sufyan loolu la wax bu dee lu nekk wallaay ci xusaa bi ab Bani Bakri daloon ci kawam ñoo bëgg xadar pour xeex dal ci seen kaw Abu Sufyan nekk mukk xusaa ñoo gën a torox gën a néew pour ñu mën a am armée bu toll nii ba ñu ko waxee Abbas daal di xàmmee kaddu Abu Sufyan daal koy woo ci dàkkantam naa Aba Hansala moom lañ daan woowante moom itam Abal Fadli daan wooye Abbas Abu Sufyan daal di ko ne Abal Fadli Abbas ne ko way xeka ya Abu Sufyan nga la Abu Sufyan Rasulullah gi ci biir nit yi te Xuraysun bu ci duggee ànd ak doole naka ngay def Abu Sufyan ne ko luy pexe maa ngi lay jote sama baay ak sama ndey luy pexe yow Abbas ne ko kaay ma wa toggali sama baxla bi nu àgg ci yonente bi ndax baxla bi ñëpp a xam na ko fu mu jaar benn soldat du ko téye dañ koy bàyyi mu dem ba àgg ndax fukki junni armée bi mat nañ fukki junni ñu ngi taal seen safara yi safara boo ko déggee ñu koy def pour mën a tiital waa Makka du bon am tiital seen xol ba mu ko defee ñu romb safara Umar ibn Khattab ndax général bu nekk ñu nga jiite da ngay taal Umar ibn Khattab bu ñu mu jiite mu romb safaraam Umar ibn Khattab gis Abbas bu togg Abu Sufyan féete ginnaaw Umar ibn Khattab xàmmee Abu Sufyan mu xam ne Abu Sufyan mi Abbas da kaa bëgg a xettali ji ca yonente bi mu daal di gaaw ca xayma yonente bi jiitu leen moom Umar ne nag ma may bu Abu Sufyan yi ma cor awloo sam rek may ma rek ma teggale boppam mu baatam mu laa lay ñaan Abbas daal di ñëw Omar fekk fa Omar Abbas ne Omar kii Abu Sufyan bi maa ko xettali maanaam maa ko warlu pour yiir ko ndax noonu la arab yi moom seen baax la ku ñu meree boo ni diw nee maa ko warlu ci kilifa yi dañ koy bàyyeeg moom yonente bi nekk demal ànd ak moom yow Abbas ci sa dal bu ëllëgee nag da nga xëy ànd ak moom ñëw ba suba jotee ñu andi Abu Sufyan ci kanamu yonente bi fekk ku baru way mag yi muhajirin ak lansaar yëpp ñu ngi nekk ci wetam yonente bi nekk way xaka ya Abu Sufyan nga la yow Abu Sufyan alam yaani laka an ta'lama annahu la ilaha illa allah ndax dafa jotul ci yow nga mën a seede na amul boor ne boor bu ñu war a jaabulu yàlla wax la ilaha illa allah Abu Sufyan ne ko bi abi anta wa ummi maa ngi lay waatal jotee sama ndey ak sama baay ne xam naa kenn gënu laa lewet yaa baax yaa mën a jokk bopp wallahi dinaa ci yàlla ne jortu naa ne bu fekkoon ne amoon ne kenn maanaam wóor na ma ne bu amoon kenn ku benn yàlla bu ànd ak yàlla kon dara duñ ma mën a dara
maanaam yàlla gëm naa ne benn buur bu dul yàlla amul am na benn buur bu dul yàlla amul loolu moom giñ naa ci deel yàlla moom moo ne sama xol man xam naa ko nabi ne ko way xak yaa Abu Sufyaan alam yaa ni la ko antalam anni rasulullah nga la Abu Sufyaan ndax jotul nga xam ne man maay rasulullah maa yonent bi yàlla Abu Sufyaan ne ko bi ubbi maa ngi lay jote sama nday ak sama baay yaa lewet yaa baax te kenn gën laa jot ak jokk ak bokk wallahi lii de moom samam xel daal am na ci lu ci des moom loolu samam xel daal am na lu ci des Abbas daal di intervenir foofu daal di dugg daal di def tadaxul Abbas gaañaan ko wër te am na ñu ne siiw yonente bi joxe ndigal ba ñu cor loosi muy wax loolu Abbas daal di dugg ci biir ci wax ji jubale wax ji Abi Sufyaan nekk jébbalu seede ne amul benn buur bu dul yàlla laa ilaaha illa wa Muhammad rasulullah moo rek moo la mën a musal tey bala ñoo cor saw loos te kenn dootu ci man dara Abu Sufyaan amatul pexe lu mooy mu daal di jébbalu ci loolu mu daal di jébbalu daal di ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammad rasulullah moo doon kilifa Xuraysin gépp nag Abbas daal di jubale wax ji mépp ci yonente bi moom it nit ku mat noonu lay def boo waxee kii nga xam ne moom ngay jubaale wax ba eggal ki nga xam ne dafa def lu mu bëggul woon a def kañ ko defal it am na loo war a wax ci moom mu daal jubale wax ji ci yonente bi ne ko yaa rasulallah Abu Sufyaan nit la koo xam ne ki ku bëgg tiital la defal ka dara loolu la ko toll ku bëgg ndam la defal ka dara yonente bi naan ne ko naam ku dugg kër Abu Sufyaan ëllëg amin kenn du la laal def doy na sawetaas këram mooy sawetaas bi tey ku tëj ab néegam ub këram nekk ub këram bañ a def jotee kenn dara amin la bu ko kenn laal ku dugg ci biir Kaaba ga la mu réy ku dugg aramu Kaaba ga rek amin la kenn du ko laal ko dañu jël Abu Sufyaan ak boole kaa kooku mooy tiital bi mu am waaye nag jébbal gi Abu Sufyaan jébbalu terewul yonent bi jël ay foggoo yoom terewul mu wattandiku dafa daal di ne Abu Sufyaan nañ ko tëj ci passage bi nekk ci montagne duggukaayu montagne bi nañ ko fa fekk foofu ba armée bi léegi bi yëpp jàll soldat yi yëpp mu gis armée bi ñu at seen doole di ko romb muy xool mu romb di xool loolu ci yonent bi jublu ko bu ko Abu Sufyaan ndax lenn rek la am la gis ci armée bi bu gisee lépp ni mu toll nag bu demee dina xam lu mu nettali ndax jébbal gi roog dafa doyul loolu pexe la ñëpp di ko romb Abu Sufyaan di romb ñu ko romb Abu Sufyaan di xool waaye dara tiitalu ko lu mooy mbooloo ma nga xam mooy katibatul xadra mbooloo ma nga xam lu wertal ñu lañ mooy ña nga xam ne ca la yonent ñooy mbooloo mi wër yonente bi mooy armée bi nga xam ne yonente baa nga ci digg ba ñoom ñëpp dañoo yor yu wert kooku nag moo ko tiital boo xam muhaajir ak lansaar ñoo ne ci ñoo ko wër ñu yor ay weñ rek bubi koŋ rek yu weñ lañu yor ba nga xam ne Abu Sufyaan gis na xam ne seen mbir mu ne yaa Abbas ñii de amul kenn ku leen mën a dékku mu ne Abbas ñii amul ku leen dékku mën a dékku wallahi yaa abal fadli sa nguuru doomi mbokk mi buur la ko tudde moom nguuru sa doomi mbokk mi day ni mujj ne nguur bu rëy rëy daal di wax dem nag cew nitam daal leen wax ca kaw yuuxu leen yaa xaw mi yaa mahshar Quraysh Muhammad ñëw na ànd ak loo xëye mënu leen ka dékku mukk ku dugg kër Abu Sufyaan nag mucc nga ku tëj sa néeg mucc nga ku dugg Kaaba gi mucc armée ba di dox ba tolloog fu ñu wax siituwan foofa dafa la yonent bi door a gis nag Makka néegi Makka mu gis ne Makka taxawuñu pour jéem a puusante ak moom mu daay taxawloo armée bi yëpp ñu taxaw mu daay taxaw ci kaw warukaayam daal di sujjóot ngir gërëm yàlla sant yàlla ubbil na ko Makka fii wax yu wàcce woon mooy palaasu ne baytullaahil xaraam ngir mu mën cee dugg julli ñi dugg ci wóolu seenam xel dal te kenn duñ jàq dal duñ tiit mu loolu lay sujjóotal yàlla fi mu nekk ci loolu nag la ko ñuy wax Abu Quhaafa mooy bàyyab Abu Bakar Sadiq boobu ba tey tuubagul Abu Quhaafa daal di jébaluwul woon mu daal di wax benn doom ju jigéen ndax jébaluwul comme Ababakar benn sëtam bu jigéen ko ab sëtam moom nag dafa sëggoon mu ne sët bi yéegal ma ci Abu Xubaysi nan yéeg ci Abu Xubaysi yéegal ma ci ñu àndandoo di yéeg ba ñu àgg ca kaw ca montagne ba mu ne sët bu jigéen bi loo gis
mu ne ko lu ñuul kukk laa gis mbooloo mu ñuul kukk bari dajaloo bare mu ne ko fas yi la naari góor yi xeex si la mu daal di wane wallahi ñu ngay tasaaroo mbooloo maa ngay tasaaroo mu ne ko kon ñu nga jëm si mag gaaw ma wàcce ma yóbbu sama néeg gaaw wàcce ma yóbbu ma sama néeg gaaw wax ndax ne ñu ko dugg sama néegam mucc nga gaawal wàcce ma yóbbu ma sama néeg yonente bi daal di gërëm yàlla ba mu ko ubbeelee mag waaye sax na di wattandiku ba tey mu daal digal ne xeex bi nañ ko xaajale ñeenti xaaj ñeenti kuréel nañ ko def ne leen nag bu kenn xeex bu kenn tuur deret bu kenn tuur deretu kenn lu mooy dañ leen forcé loo xam ne sañ leen a bañ a tuur deret mooy dañ ne dal seen kaw yoo xam ne ñàkk a pexele doon mu daal def Zubayr bun Awaam mu nekk ca mbaggum di càmmiñ ma ci xeex bi armée bi mooy ñay féete booru càmmiñ na duggee Makka ci càmmiñu mag mu daa wax Xaalid bun Waliid armée bi nga jiital nañu duggee Makka ci suufi mag mu ne nañ duggee Makka ci ndijooru mag moom Xaalid bun Waliid ak ñi mu jiite mu ne jox Saadu ibnu Abi Ubaada ci waa Medina moo leen jiite nañ duggee Makka ci wàll bi féete sow mu ne Ubaydatu ibnu Jaraax moo jiite muhaajiriina yi nañ duggee Makka ci booru kaw ba ca tolloog jabalu Hind yonent bi daal di wàcce ca kaw Makka ca tolloog jabalu Hind foofa fa la ñu ko saddale benn xubba benn tànt ca mu dendeeg xabru Abu Taalib ak xabru Xadija ñu laaj ko ndax dafa bëgg a noppaliku ci néegam mu tontu ne déedéet du ma dugg ci néeg lépp lu ñu ma bàyyeel Makka rek am néeg lu ñu ma bàyyeel ci Makka rek am néeg mu day dugg ci tàntam boobu noppaliku ab xolam fees jël ak gërëm yàlla bi ko yàlla delloo see Makka mu tedd gañe dëkk boo xëy dëkk bi loroon nañu ko mbugaloon ko génne ko ci diggante waa këram ak ay këram mu desiwaat fii ànd ak teddaange ak ngañaay yàlla moom mu gërëm lool yonente bi daay dugg Kaaba ga fekk Kaaba ga ñu ngi ko wërale ki xërëm ya xore si doon jaamu ci lu dul yàlla ñu takk ko ca miir ya ak i përëm ak i xànjar xubal ba wax mooy xërëm bu rëy bi ñu dugal ko ci biir Kaaba ga yonente bi di ko joxañ ak bant bi yor naa leen waxul jaal xaq wa zaaqal baatil innal baatila kaana zahuuqan xërëm yi daanu ñuy yëg di màbb xërëm yi ci suuf ñu leen këpp seen i kanam ci suuf ñuy toj mu laabal néeg bi yépp ci lépp lu ñu doon màggal lu dul yàlla mu jële ko yonente bi ci loolu la matale awwalu yawmin ci njaal bi bés boo xëy dakaa def fat fa Makka ubbi Makka boo xam ne bi doon na ko woote ñaar fukki at mu te Makka bi nga xeex nañu ko gën jaa tare xeex ñaar fukki at yonente bi daal di taxaw ci biir xaram bi ci koo xam ne fii ku tundale ku wetu Safaa ca jàkk ja mu daal di pare wax na daal di yaa ma'shar Quraysh yéen waa Quraysh maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum lu ngeen xalaat ne dinaa leen ko def tey ñu ne ko lu baax rek axun karim ibnu axin karim mbokk mu tedd nga ci doomi mbokk mu tedd xam naa yow baax rek ngay def mu ne leen isabu fa antum tulaqa dem leen bàyyi naa leen baalaa neel yàlla la ma waaye defoon jégal naa ko loolu la fatu Makka te boo tax borom bi nekk nag isa jaal nasrullahi ndimbalam yàlla fatu Makka bu amee waraaye ta ngi naasiri yadxuluuna ginnaaw ga nag ba mu delloo Madina la waa Xuraysin gépp nag di def ay délégation di ñëw di tuub si tuubal seen bopp di ne leen boole noo ko nu jàngal suñu diine suñu réew kooku mooy yadxuluuna fi diini laahi afwaajan ay kuréel mu nekk nag fa sabbih na nga sàbbaa bi hamdi rabbika ànd ak sant sa borom am na saa booy laaj mu ne waaw loo xam ci aaya ba saar yi Abubakar ne saar wi de gisuma lu mooy dafay tàgge yonente bi ndax li mu bëggoon lépp yàlla defal nag diine tas na ñëpp nekkoon ci diine te loolu doo nga ko fi bàyyi woon léegi mu génnaat di fasabbih del sàbbaa bi hamdi rabbika ànd ak sant sa borom wastaghfir te nga jéggalu ko innahu naka moom yàlla kaan nekk na tawaaban ci jéggalaa ko إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا